bon damay suivre fu ma fekk laa wax day nekk moom léegi moo ñëw kofi nee naa ko maa moom tey le 6 la le 6 yàggatul ay waxtu moo si des moo fi indi moo moom fekk maa la aussi doole maa la daa ko dóor waaw baax na jox ko nuyoo bismillah ina wal yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba waaw ginnaaw ma sant yàlla jël fi ma sant sama ñaari waajur waaw di wax na nag booy bi amul lu may wax ak moom quoi du ma taxaw fii nii nga ma taxaw fii nii di wax waaw bi daa wallaay maanaam maa la ëpp doole dafa dugal si lamb ji génn wala sa famille leer nga bàyyi sa kat waaw yow ma ne Fallou daa am lu wax quoi ba sama baax ma ba seex maanaam maa la ëpp doole ba ko sëriñ ko wax na yow waaw waaw dama naan rek may na la ba nga wax dañ koy déglu wax waxtaan ni ñu neex lépp looy def après le 6 ngeen defante ko lan nga koy wax ak ñenn ñan lay wax man mu waaj bu baax waaw dafa man boobu ndaw la maa bu doole maa daa ko bëre te bu jour la nga xam ne teel ay sa bagage bi la bu jour la nga xam ne merci beaucoup waaye ñu dal si waaw boobu daa bëri wax jour bi la nga xam jour bi la nga xam barki si dina maa ko mën barki Alxuraan bu doon tey ñu sëgg bëri ko fi balaa ñu ñibbi bu bëree léegi ñu sëgg fi balaa ñu ñibbi ngir ma demee moom la teraan soxla bu taxawee dëgg dama koy duma jëlee ko sànni ko fële ay garaamam laa soxla du maa ñoom barki Alxuraan boo yëpp maa la mën dañ maa ñaan sax boo dañ maa toog ba sonn man du ma wutul laa ma def fu ma toog laay toog ñu may envoyé ay photo naa maan booy bi ñoom ñoo may wut waaye man bële woon te bu jour ba dina nga xam bu baax
maa ngi tey gars yëpp waaw d'abord maa ngi koy waa Morolan bi ma dëkk waaw di koy waa Sangalkam waaw di koy waa Rio am ñëpp maa ngi koy waaw parce que may naa ko di ko séeréer mi si naan séeréer yéen a koy séeréer bépp waaw d'abord di ñaanal Boy Leye ba combat bi nag ñu ngi koy ñaanal nag waaw mooy loolu kii dama bëgg la ko man sa def dama tax ñu combat no ko ñu combat wax na kii kenn koy ñu kii kenn koy ñu mënul tak tak lu may kenn koy mënul tak tak lu may dégg ñu wax waaw dégg nga waxtaan bi dañu soxla yow waaw baax na ban le jour bi maa la mën fuuf sa combat maa la mën bon donc sama reena waaw di ñaanal Boy Leye mu am combat ñu koy ñaanal waaw d'abord maa ngi nuyu sama gars yëpp waaw laykan maa lay bëggee ñoo ko fi àndee si lépp waaw mooy loolu ñoom Thiel waaw maa nga gars yi waaw yéen ñëpp waa Sangalkam waaw ñoo waroon Boy Morolan seen lépp waaw karapit léegi doon combat bu baax waaw nekk rël waaw karapit bu ndaw tamit mooy loolu di Sosasek waaw Baba Diakhar waaw si sama àndal yéen ñëpp maa lay bëggee ak waa Rio waa Sangalkam waa Thiel comme noonu ñoo ko fay àndee waaw yéen ñëpp waa Sangalkam yëpp mooy loolu
fay waaw waaw maa ngi woon ñoom moo xotal booy noonu amu leen fay góor waaw amu leen fay yow booy booy noonu ñoom ana maa góor booy noonu amu leen fay wóor na alxuraan kay maa woo si Lamine maa woo Ndindi maa woo si Lamine Ndindi maa woo si Lamine maa booy maa sa suwaay maa sa waaw pour mu ñëw pour maa sa suwaay désolé ñëw sa ari mi ari sa arani mi ari Fils de Yaxin
ñu bàyyi la nga nuyu tey nga gërëm baax man lan moo tax nga seet waaw teel ma kii sécurité maa ngi nuyu sama papa sama yaay. waaw ñun ñëpp képp ku si jàpp si lamb ji quoi maa ngi nuyu leen ñëpp. yaa ngi sama nit quoi yaa ngi góor maa ngi woo si lamb gis naa ne ma ñëw yaa ngi daje waaw maa ngi woo si daje si góor yi ñu see góor yi maa ngi ñëw quoi. waaw maa ne ma si am noonu dama dem si ma si dandoo la yow man yaa ngi jël kon boo mel nii maa ngi si gën a bëri suuf kii maa ngi wax xamante ne bu baax yaa ngi jël man la yéemu jël be kan day yem jël ba mu jël day taam rek waaw jël me na def naa quoi ñoo gën a yàqu bu bi ndaama bi la ñoo gën a soxla suñu jàppante mu xam ne jël gën a la fal de Merci beaucoup.
barke yàlla booy mooy loolu booy yi jógee pass ñëw bëgg ñëw sama ñoo leen ci gën a yàqu bu leen xeer ma la jàppee nga xam bàyyi fas yi ngay toog da ngay liggéey bàyyi fas yi ngay toog dégg nga xanaa su ma la jàppee nga xam liggéey ci fas yi laa ne ba bis ma ñëw làmb ak yow du ma entraînement du ma def dara yéen ñaar ko bu doole maa ko mën maa ko bu doole maa ko gën a dof si lépp biir dëkkam laa koy fekk humilier ko duma ko daan waay tus dana ma la bu doole de maa ko mën si lépp waxal moom waaye promoteur maa ko mën fuuf lamb jaay nii su dëgalee boppam lamb ji mooy dàq si lamb yi mais day daw maa ko gën a bon si lépp wala yow maa ngi nii